aleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen sant fas yéene jëfandikoo ndigal kaddu yi nga xam ne moom la fi sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalihu jottali léegi doy na sëkk li ci nekk rek mooy am nañ ndigal ci jottali kaddu yi ci turu bokk yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp te ñu lim leen fi ñoom ñëpp yàlla nañu fi yàgg te wér te bàyyil na fi sunu kilifa gi nga xam ne moo nu jiitu woon muy sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalih li mu wax sedd na ab xol dal na am xel dëgëral na itam bu baax a baax yaakaar yi nga xam ne moo fi nekkoon suuxataat na bu baax ruu yëpp dundaat nañu tey seytaane moom wax ne moo faatu tey yàlla na gën a faatu gën a dee ba ñun ñu mën a féex ba liggéeyal Serigne Touba lu yàgg a yàgg li ñu ko bëgg a liggéeyal li ci des rek mooy bokk yëpp ñi ngi sant Serigne Hamza ci jéego yi nga xam ne mi ngi koy dox di ko liggéeyale maamam di ko liggéeyale way juróom Cheikh Abdou Lahad jàmbaar ja yàlla na ko yàlla gën a jàppale la weesu moom lépp defar na lépp ni ko mel mbokk di waxee lépp defar na lépp li ci kanam ni ko Serigne Moustapha waxee mooy dàq ndax lii wàccaayu àjjana lay nuru ndax mbokk wax na ko léegi bu fekkoonte ne yem na ci daje bi képp sax mel na ni lañ ci bëggoon am nañ ko ci muy woote bokk yëpp wuy si taaliba yëpp wuy si xarit yi ak wëllër yi kenn desut macha allah yàlla na yàlla yéem dolli ñu fas yéene ko waajal te ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te mu raw nam daan mel te ñu weesu ko lu yàgg a yàgg te jéego yi nañ di dox di ci ñëw ak yemi wàññi ko yëpp suñu borom defal ko tuyaaba te yàlla nañu yàlla saxal ci gannaaw sëriñ bi te marala noog moom asalaamaaleykum wa rahmatullah